صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبص والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو اكتب السفر. salaamaaleykum mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi yéen ñi nga xamante ne rek yéen a safoo li di seen chaîne IFADA TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu àq te di leen baal àq comme ni ngeen ko gisee rek ba léegi ñu ngi teew fii ci Touba ngir rek amal fi li nga xamante ne nii mooy grand magal du Touba 18 safar gi tey nag ñu wàcc fii ci kër seen Cheikh Lo Mbacke IFADA macha allah nekk waajoo xamante ne nii yàlla may na ko. ñu nar ko rek jox suñu micro tàllal ko incha allah mu defal ñu rek ab waxtaan bu ndaw ci li nga xamante ne nii mooy màggal gi waaye te gën a sonj taalibe yi ci liggéeyu sëñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba nu sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di julli ci yonente bu tedd ba sallallahu taala alayhi wa sallam noo ngi santaat bu baax rek sunu yaakaar tey ëllëg Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ginnaaw loolu noo ngi ñaan bu baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal fi lool te mu ànd ak wér di ñaanal xalifa Cheikh Ahmadou Anta Bàcci Lo di Sëriñ Abdou Salaam Lo di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal sunu wasila di sunu sëriñ di sunu lépp di sëriñ Cheikh Lo mu yàgg fi lool te ànd ak wér ginnaaw loolu nag noo ngi santal yàlla bu baax di sant mboolem ñu teew ci biir màggal gi ak mbokki taalibe bi yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal di leen sant leen gërëm di wax ne bis bii nag di tombeek fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar muy bis boo xam ne bis bu yéeme la bis bu am solo ci murit yi ak ci mboolem jullit ñi ndax bis bii rek la Sëriñ Tuubaa génnoon këram ca Mbàkke Bari ngir liggéeyal yi yonente bi alayhi salaatu wa salaam xarajtu yowma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahari safar kon bis bu tedd bii ci la sunu borom ci la sëñ Tuubaa génnoon ngir liggéeyal yi yàlla jaale ko ci wasilaam di yonent bi alayhi salaatu salaam muy bis boo xam ne lépp ci la ko amee ndax bi yàlla dogalee sëriñ bi xaloo yooyu mu daan dugg ngir bëgg a gis yonent bi alayhi salaatu salaam kere ba mu ko gisee rek sëñ Tuubaa dane ko ñooñi nga xam ne ñoo ne sa wet foo nekk nga ñu ne fa loolu yi la bëgg yonent bi xamal ko ne ko loolu yi nga bëgg kat mënta nekk képp koo xam ne àggoon nga fii nga daan àgg lii nga ñaan lay ñaan waaye suñ ko yenee du ko attan sëriñ bi xamal ko ne ko ruu gi daal lañ mënta garanti waaye jom ji ak fit wi àtt na lépp waaw ci la waxanteeg yonente alayhi salaatu salaam yonente bi daal di koy wax mboolem li nga xam ne moom la war a jàngoonteeg ci ay coona ak i nattu ngir mën a jot ci loolee mu bëgg waaw sëñ Tuubaa nangu ko génn ànd ak ay noonam juróom-ñaari at yu tegal wala fanweeri at ak nangam yu tegal yoo xam ne ci loxoy noonu la nekk ba ni mu wujjee boromam ci saayir muy bis boo xam ne Serigne Touba moo na ko digal ne saa bu ñëwatee
képp koo xam ne rek sama mbégte sa mbégte la saa bu ñëw de nag ma ci sant la sama borom li ko dalee ci ginaar ba ci gëléem kon bis bii li ci ëpp doole mooy na ngeen xam ne bisu bernde la waaw bisu bernde la waaw lépp baax na waaye nag bernde yi daal moo ci ëpp doole kon bis bi saa bu ñëwatee rek ñëpp war nañoo góorgóorlu war nañoo futtiku ci jël suñu lépp gën koo teewlu gën a jël suñu lépp jël ko Serigne Touba ndax Serigne Touba kat daa jàkkaarloo yent bi ne ko dammi wa ahli wa awlaadi fi daawu lahu sama deret ak samay doom ak samay taalibe lépp rek jox naa la ko kon nuyit ñun ñi nga xam ne tey ay taalibe Sëñ Touba lan bëgg a jariñu ci Sëñ Touba nañ ko jox suñu lépp nañ ko jox suñu deret nañ ko jox suñu kàttan nañ ko jox suñu alal nañ ko jox suñu lépp su ko defee rek ñun danañ mën a jariñ ci moom waaw kon nag loolu yi na ko ñëpp bàyyi xel te xam ne bis bii xéewal li lépp lu murit am ci ak mbaax ci ak kawe bis bii moo nu ko may waaw ndax lii bu amutoon kon dara du am kon dara du baax waaw waaye bis bii nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa génnoon ànd moom képp ak yàlla yonent bi liggéey boromam ba boromam fayeenu ko kon loolu yi moo waral lépp kon bis bi saa bu dellu see rek wax dëgg fa yàlla war na noo gurgulu baax a baax sunu kémta lay kàttan sunu dara bañ ko fekkee muy sunu alal muy sunu xel muy sunu xalaat muy sunu doole lépp rek dem ci Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moom mujj ci doom yi ku tedd gi dafa waxoon ne képp koo xam ne bis bi fonk ko doo mës a yem ak ko fonkul ne bis bi képp ku ko fonk doo mës a yem ak ko fonkul te it yem googu du yem ci àddina dong waaye day doon àddina ak àllaaxira waaw kon bis bi rek mooy doon bis boo xam ne ndax àjjana amul bis waaye saa bu màggal Tuubaa dellusee maanaam xéwee dana dolliku jàmm ji dana dolliku lépp day dolliku ba nga xam ne bis bii kat mooy bisu màggal Tuubaa ndax sant yàlla dafa gën a kawe lépp la in zakartum la azidannakum sunu boobu nee na ci alxuraan boo ma santee rek ma dolli la kon bisu màggal gi daal nanu xam ne bisu jëf la bisu jaayante la bisu def lu baax la kon ñu ngi ci soññ mboole mbokki taalibe yi ñu gën ci gurguru baax ok salaatu llazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar salaatu llazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبص والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر